njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. nee na coono am ngeen jàmm yàlla ñaan gu nangu de moo sonal borom rek nee na coono am ngeen jàmm ma ni ko ci naka dajji réew mi ñaan gu nangu de moo sonal borom am ngeen jàmm oh le monsieur Bougane Gueye Dany naa def ak coono baay Bougane feeñal digital xëy fësal ni le monsieur Baye Bougane Gueye Dany a été gardé à regarder ci faire pele ku kurise yaa xam information yi tey gàtt na de ma ne ko ci lii bariwul di Bougane Gueye Dany a été gardé à regarder point am ngeen jàmm Baye Bougane mbaa kenn yebu la Baye Bougane xanaa jënd neni baxal rek di la ko yónnee ma ne ko ci xanaa jënd ay neni baxal rek di la ko yónnee Baye Bougane a été gardé à regarder ci faire pele ku corriger yaa xam waaw lii la feeñal digital xëy bind de le acteur principal de coalition Gëm Sa Bopp a été gardé à regarder avec une sac à main waa feeñal digital nag réew nañ nag ma ne ko ci nenu baxal xanaa saak bi Baye Bougane bi ngay dem ay neni baxal nga ci def am nga jàmm ñaan gu nangu de moo sonal borom dëgg yàlla li nga doon ñaan yàlla yaakaar ni boo ko defee da lay jig Baye Bougane xëy na du saay wax feeñal digital ay bind nee na le leader de Gëm Sa Bopp Baye Bougane Gueye Dany il a été réveillé dès le premier sang du poulet et porté une chemise que même chemise que Ousmane Sonko ku corrigé yaa xam il est en train de se sonkolu mais loupé car il y a aucun enfant qui est avec Baye Bougane Gueye Dany personne n'a pas accompagné Baye Bougane Gueye Dany sauf les journalistes non loolu moom mënul nekk loolu moom feeñal digital den ko bind nii rek mais mënul nekk de personne n'a pas été accompagné Baye Bougane Gueye Dany sauf les journalistes les caméramans et les policiers les alkaati avec 2 maires 3 boy ak ñetti ñagamaar yàlla Baye Bougane ana say nit mbaa kenn yebu la Baye Bougane Gueye Dany a été quitté cité Keur Gorgui dès le premier sang du poulet pour aller chez cybercriminalité au lieu que il prendre la route de cybercriminalité direct parce que cybercriminalité est plus près à cité Keur Gorgui mais Baye Bougane daa mbiij waraa mbiijaat Baye Bougane a ngay mbiij Baye Bougane yooru ba cité nu koy waxatee sax université Cheikh Anta Diop kon waa université waa école daa tëj yow Baye Bougane xanaa nga yaakaar ne boo jaaree université booy université dañ lay topp waaye école daa tëj wuy luppee école daa tëj nous sommes en vacances ñu ni Bougane Gueye Dany bi mu ne coppet daal ci poymet ni curux sangu pour yéen ñi déggul France wax leen ko ci wolof Baye Bougane ma nga sol même chemise que Ousmane Sonko di sonkolu Baye Bougane départ cité Keur Gorgui dès le premier sang du poulet ku corrigé yaa xam au lieu de prendre la route direct vers
maanaam au lieu que mu jël yoon direct jëm foofee ci cité cybercriminalité daa mbiic waraa mbiic daa di wëri Baye Bougane Grand Côte bi la jël jaar buntu si université Cheikh Anta Diop feree na nag yaakaar ne yaay élèves yi dañuy génn mais heureusement luppe dañoo nekk ci vacances Baye Bougane oh élèves yaa ngi déq fi mu ne nii élèves yaa ngi déq ñu ngi ci seen tool yi bàyyi di bay Baye Bougane de nga def ak coono. J'ai entendu une vieille qui a perdu presque sa vie. Il n'est pas mort, mais presque il a perdu sa vie. Une partisan de Gëm Sa Bopp. Il a pris la parole, il a dit que Bougane Gueye rentrait dans la cybercriminalité et sortait dans la cybercriminalité vite fait. Loupé. Cybercriminalité dugg fa yomb na waaye génn fa ko noq jafe nag. Arrête coono Feeñal Digital seen xibaar bi di neexuma ne kat luy solution bi waa Gëm Sa Bopp kaay ñu taal ay pono Ndeye Fatou Ndiaye ndëkkata suñ patron di jàpp nañ ko Ndeye Fatou Ndiaye am nga jàmm ma ne ko ci ndëkkata suñ patron garde à regarder nañ ko de ñu ko corriger yaa xam garde mi ngi nii garde à regarder nañ ko Baye Bougane am nga jàmm mbaa kenn yebu la da doon sonkolu te pom du new or du përëmburus du jamaa Sonko est le seul ma ni ko ci Sonko est le seul personne bi nga xamante ni mooy départ ci te kër góor gi di wuyu ji yoon Dakar taxaw maanaam Dakar du dox non Dakar du dox Dakar day taxaw nga gis Macky Sall colli décroché armée de terre l'air mer marine nationale rek laa gisul ñu topp Baye Sonko police gendarmerie dik GIGN ñëpp topp benn nit Baye Bougane ñaari alkaati ko topp ñaari alkaati ak benn garde pénitentiaire ñaari alkaati sax mënoon naa ñàkk de mënoon nañ laa bàyyi ak ASP yi rek yàlla xam na ni policiers yi mënoon nañoo bañ a sonal seen bopp Baye Bougane mission bi mënoon ngeen ko bàyyi ak ASP yi rek pourquoi vous n'avez pas donné la mission à les ASP ñaari alkaati ñoo topp Baye Bougane ak ñaari ASP ndeysaan mon corps est en train de courir vraiment sama yaram mi ngi daw Baye Bougane a été garde à regarder tey cereek meew lay réere wala nenu baxal xanaa ñu woo Anta rek moom mu baxalaatal la nenu baxal Anta Babacar Ngom gis naa ko ci yëfa ndeysaan elle est triste nag lii moom Feeñal Digital ko bind rek waaye ñi moom loolu araam na koy naan kaju le journaliste Ngoné Saliou a été attaqué naa def coono man damaa rus sax ñàkk a jànguñu xamuñu dara dañuy politique waaye jànguñu xamuñu ne journaliste laax des waxuma la journaliste waaye journaliste dëgg guerre sax bu amee guerre seuls les journalistes qui sont autorisés de blaguer dans le champ de bataille journaliste boo dégg ñu la daa dee ci guerre rek bal perdu la ndombal tànk loolu moom bu dëgg caaxaan jeexee dëgg des journaliste dong la ko yàlla may guerre am bal yi di ko romb ni kenn du ko fetal waaye Sénégal ñoom dañuy ñuus journaliste y a un femme journaliste le collègue de Ngoné Saliou a été lancé une xeeru Selex waaw mais garaaw le candidat principal a été garde à regarder amul problème de la science élevée nan def ak coono dama ruus de Baye Bougane ay waay nawet wii de violon nawet wii aka bari yow waa police nan def ak coono ma ne bu ma jëndee garab yow nu may def ba Baye Bougane ngay jot ci wala vite fait police su nawet de sa waay violon nawet amaa ci xam dara ay lay jaay ca jaba xam naa ko di
yàpp xar yàpp nag yelu mbote yii man xam naa violon nawet xam naa la non j'ai touché violon nawet yooyu dañuy mel ni daa lay wax di dañuy mel ni docteur bu gis malade rek dañ leen njëkkante daa réew nag daa réew de non Bougane daa réew nag daa réew ba dof Sénégal gépp nag maanaam dof yi sax laa wax 45 personnes yi ànd ak Bougane dañ ko bëgg a politiser te xam ne lii jotewul dara ak politique waaye Bougane moom lii kaam jotewul dara ak politique Cheikh Yérim Seck kaam jotewul dara ak politique maanaam liste bi du liste politique de affaire de bor la bor affaire de fayeeku bor ak affaire de diffamation diffusion de fausses nouvelles ñun xale yu ndaw yi mujj juddu yi sax xanaa ñun diffusion wuñ de fausses nouvelles ay pay mu kallaf ma gi jëmm di fen 24 kenn du ko wax kat maa ngi jéggal sax ba ñu naan ma damaa réew maa ngi tuub de ay waay offensé naa leen maa ngi jéggal de ay Cheikh Yérim moom man bi ma dégg ñu naan ko dañ koo topp ay diffamation ay diffusion de fausses nouvelles loolu sori na bàyyi Cheikh Yérim est la seule personne bi nga xamante ni moo bind livre ci doomu aadama te tàgguwu ko wax ci moom lu ko neex bàyyi Madiambal Diagne dikk làbbali moom dégg naa ko kun jàpp moo koy publier seetlu ngeen loolu Madiambal Diagne kun jàpp mooy publier ne jàpp nañ diw xam nga fu muy mujjee moi Madiambal Diagne j'ai été arrêté tu décides la séance est levée incha allahu rabbi. njàkkare jeex na sëriñ Saaliw Mbàkke di sët si sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki woor sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni sëriñ bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool sëriñ Saaliw Mbàkke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee sëriñ bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ko am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee sëriñ Saaliw Mbàkke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00